رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi teddi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu nuyu mboolem ñu topp ci suñu jotaay bii di jotaayub settantal alquranul karim. tey insha allahu taala ñu ngi bëgg a ànd ak yéen mbokk yi ci ab aaya boo xam ne jar naa bàyyi xel lool waaye jar na di jàngat chaque jour waaye jar na di bàyyi xel ndax jubluwaay bi tax yàlla borom bi azza wa jalla wàcce alquranu karim moom lay leeral ci aaya boobee. laaya boobu mbokk yi tey yi bëri na ay laaya yoo xam ne ñu ngi ñëw ci maanaam ci téere bi waaye laaya bii ni daal lam ca dajale daanaka ñëwut ci beneen aaya. suñu borom subhanahu wa taala wax na ci suratul an'am kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak wala wa haadha kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuun. suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne téere bii nii téere la boo xam ne dañ ko wàcce mu nekk lu barke. kon téere bi fa lamboo barke, ku ko jàng dangay am barke ci sa dund, barke ci sa alal, barke ci sa njaboot, barke ci mboolem loo xam ne rek da nga koo laal, moo xam ci wàllu xam-xam la, moo xam ci leneen la. seetlu ay boroom xam-xam yi nga xamante ne rek seen fànn dafa màcc jëm ci xam-xamu alquranu karim, ni leen di yàlla defal tawfiq. suñu borom ne wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, mu teg ci fattabi'uuhu, topp leen ko. kon téere bi barke bi mu làmboo, yiw wi mu làmboo, balaa nga ci mën a am il faut nga topp ay digleem bàyyi ay tereem, ndax alquranu karim ak ay digle ki tere la làmboo. kon fattabi'uuhu wattaqu, te ngeen wattandiku ay tereem, bàyyi mboolem loo xam ne alquranu karim dinañ ko tere, la'allakum turhamuun, bu ngeen ko defee yàlla yërëm leen. kon suñu borom subhanahu wa taala wax na ci saar wi ko topp mooy surat Araf ci mujjanteel ga, bu ñuy jàng alquranu karim na ngeen koy déglu te xerawlu ndax yàlla yërëm leen. wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun, na ngeen xerawlu ndax yàlla ndax ngeen am yërmande suñu borom subhanahu wa taala. suñu borom subhanahu wa taala wax na ci saar wi ñu nekk ci laaya bii ñuy settantal ci la ko jiitu, wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak musaddiqu alladi bayna yadayhi. kon téere bi dafa barke. wa hada dikrun mubaarakun anzalnaahu, yàlla wax na ko ci suratul anbiya, ni ne lii ak fàttalee la boo xam ne dañ ko wàcce mu nekk lu barke. anzalnaahu mubaarak wa hada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. beneen barab ci suratu Saad mu ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkaru ulul albaab. téere bi dañ ko wàcce mu nekk lu barke ngir ñuy settantal ay laayaam, waaye ngir ñu ciy waaru, borom xel yi di ci waaru. kon téere bi dafa bokk ci jubluwaay yi tax ñu wàcce ko, mooy di ko settantal ak di ko nammeeku moom alquran karim, ak di topp ay digleem bàyyi ay tereem. li yàlla wax ci ngëneeli waa alquran lépp balaa ñu tudd ci mën a jot daa topp téere bi, ay digleem bàyyi ay tereem. balaa ngay mën a am ci lii yàlla digge waa alquranu karim ngaa topp digle alquranu karim bàyyi ay tereem. balaa nga koy mën a topp it il faut nga xam ko. kon jaadu na nga dem xam lu ji alquranu karim. toog rek xamoo dara ci téere bi lu jàng ko rek, nit war naa weesu foofu ak alquranu karim, jéem di ko xam ne donte benn laaya lay doon, xëy sàkku benn laaya ci alquranu karim sax moo gën fuuf toog jàngoo dara ci alquranu karim, xamuloo dara ci alquranu karim. loolu musiba benn laaya ci alquranu karim sax nga xëy xam moo gën fuuf.